bi ziar naa la bu baax. ñu ngi lay dee ziar Murit maa ngi lay ziar bu baax di ziar yéen seen site bi ñëpp ak ñëpp ñu koy sibur di leen ziar bu baax waa Légende TV yëpp waaw di amaat contentement ak mbégte bu baax di santaat yàlla bu baax tey bi ñu fekkee fii ci bërëb bii ñuy liggéey si mbaar mi ñun ñëpp ñu ngi leen delloo ziar bu baax di leen dalal jàmm. bi naka la sax nga fàttali ñu tuuti. Pape Diop la ñu gën maa xam ci Pape Bambara. Pape Bamba ziar naa la bu baax. maa ngi lay dalal ziar bu baax Murit. waaw Pape Bamba lamb ji nga xamante ne moom la ñëpp di waaj yow nga nekk benn amateur waaye nga nekk aussi benn lambologue bi nga xamante ne yaakaar naa gars yi aussi xam na à travers de cette émission ñu bëri dinañ la ràññee bu baax gars yi dinañ ñëw seet si la ndax li nga xam ci lamb dafa bëri ñuy waaj combat Modou Lo Ama Baldé combat boobu tey boo ko naroon décortiquer lan nga ñuy wax ci combat boobu. li sant yàlla rek di ñaan yàlla jotal ñu ci bés bi jàmm ak salaam. te le 5 moom li ci des bëriwul. donc ñun moom dañooy faral di seetaan làmb. yi faral di topp yenn saa di ci gëstu bu baax kon dafay def soo ñu laajee suñu xalaat ñu wax la ci. làmb ju neex làmb ju ñëpp soxla làmb ju ñëpp doon xaar di ñaan yàlla mu egg ak jàmm ak salaam. loolu moo ci ne ñaari mbég yi yu am ginnaaw la ñu am coow ci làmb. loolu mooy première phase boo xam ne ni ko tijji te mu nekk combat boo xam ne moom la ñëpp di xaar it. Modou Lo yaakaar naa def na li mat 1 an ñëwaatul ci arène bi comment dirais Ama Baldé aussi defaat na li nga xamante ne mooy année blanche aussi ñëwul ci lamb bi ñu lay laaj tey ñaari mbër yooyu lan nga ñuy wax. waaw Modou raar na tuuti ñëwaat wane preuve am ci Eumeu Sène ñëw dugaat Pikine encore Pikine la jóge ñëw dugaat Pikine Ama ñëw it wane preuve am tey mu egsi na day soxla korom bi kon nekk na loo xam ne du yomb te Modou it kenn ku ko xam ku nekk it xam ne ndaanaan ko lu fadrin la Ama it ku ko xam ku ne xam ne dafa am sañ-sañ te mbër moom boo amee sañ-sañ lu ko tëj ci làmb rek du daal di bëri waaye Modou it day nekk nit koo xam ne nii bukki timis la saa boo ko dàqee sa gétt bu nekk rek su del see nga xam ne daa jël si loolu moo ci ne Modou moom laa gën a xam ni Ama parce que même bu dul làmb même bu dul commentaire bi ci def nii moom laa faral mais bu ñuy wax ci làmb dañuy wax rek li nga xam ne assez logique la ñuy wax te loolu moo ci ne tey ji logique gu làmb gi dëgg mooy que ni làmb ji egg ak jàmm ak salaam. ba kenn xam ne waaw ñu bëri ne aussi Ama Baldé moo ëpp Modou Lo. waaw loolu ci waxi mbëri la rek état de physique des fois day tromper nit ak gabarit loolu force intérieure day am nit day am gabarit ëpp nit ci gabarit fuuf te du ko ëpp doole nit dina tuuti ëpp nit ci doole xëy na état day ñu gis ak gabarit Ama Baldé moo tax ñu bëri di wax mais Modou ko xam ku nekk bala nga xam ne yaa ko ëpp doole da ngeen a jàppante ba pare loolu moo ci ne mais doole moom d'accord. tey boo naroon conseiller Modou Lo. waaw Modou dafa naqaree conseil daa nekk koo xam ne ko naqaree digtal la ndax li muy indi ci biir géew moom moo ko xam te ci biir géew ga la koy indi xam nga ku yàgg bëreeg ay ndaanaan pour yëpp la ci làmb day jafe ku yàgg bëreeg ay ndaanaan yëpp la ci làmb day daal di jafe dañ lay bàyyi sa conscience tranquille Modou li mu war def lu nekk xam na ko jaar na fee ku ne daje na fekk champion bu ne kon nekkul ni ci yoon Ama moo ko war a jaaxal. waaw boo doon conseil aussi Ama Baldé. su ma doon conseil Ama Baldé dama naan ko mu dal jox Modou respect adversaire soo soxlaa dara ci moom surtout mu yor korom bi da nga koy jox benn respect waaye nag Ama dafa am fulk boo xam ne fëgg boo xam ne nii dafay naqaree maîtriser surtout bu nekkee ci biir géew bi boo sottee ko dernier bitéelam ba njàpp cal ci biir dem ñëw dafay naqaree téye parce que mbër la boo xam ne dafa am sañ-sañ te sañ-sañam moo koy may lépp ci làmb waaye nag mi ngi bëre koo xam ne ku naqaree bëreel lay bëreel ku naqaree bëreel. champion bi Modou Lo. champion bi Modou Lo dafa naqaree bëreel. roi des arènes. te Ama moo soxla roi bi. waaw Modou day nekk koo xam ne jekk ko taxul nga daan ko Modou. jekk ko taxul nga daan ko man Modou laa gën a xam ni Ama Modou laa gën a suivre ni Ama waaye Modou jekk ko taxul nga daan ko Ama nag daa mënin te mënin nag mbër da ci ub làmb mëninam su ko bàyyee mun naa juum Modou su bàyyee mëninam mun naa juum ñaari attaquant la foo jaar ñu daje te étincelle day génn. mais ñu bëri nee nañ aussi combat bi bu gaawee maanaam Ama Baldé moo si. waaw loolu la gars yi jàpp dañoo jàpp ne bu gaawee avantage bu Ama la parce que songum Ama la ñuy sóoraale
ñu ci bëri dañuy sóoraale songum Ama moo tax ñu jàpp ni bu gaawee avantage u Ama la waaye Modou it kenn ku ne xam ne ni day ñëw te day recevoir mbër mi ñëw di recevoir bu gaawee ci moom la bu yéexee ci moom la avantage bi ci ñaari côté yëpp la nekkee Modou mu ne na combat bu gaaw mu ne na combat bu yéex mais bu gaawee dëgg comme niñ ko soxlaa bu dee benn song la Ama la gën a arrangé waaye bu songi jël li mu fay fekk loolu lay wax ni bu demee song ji lan la fay fekk loolu may wax ni waaw ñu bëri ne aussi ci wàllum côté de la frappe maanaam wàllum frappe maanaam bëree door Modou Lo moo fa gën a taxaw. waaw bu dee bagaar moom xeexu Modou moo gën a ñor. combat bi yaa ngi siy xaar kaaw wala. mun naa nekk ndax comme bëri door la lu nekk mun na cee am mais bu dee côté xeex moom Modou moo gën a ñor ndax Ama moom gisuma ci moom benn xeex bi carrément Ama lépp lu muy def ne rek buntu lay wut pour bëre su la dooree buntu lay wut pour bëre waaye carrément li ma soxla ci xeex bi dëgg-dëgg ci kii laa ko gis ci Modou Lo laa gis xeex bi dëgg-dëgg mais gisuma ko ci Ama. ñaari mbër yi ñu bëri ne nañ mos nañoo tase mbapat ba Modou Lo daan ko xam loolu. waaw maa ngi koy dégg naa ko déggati naa ko seetaan naa Ama Baldé it mu confirmer loolu seetaan naa benn photo bu ñu dugal ci YouTube bi ma gis Modou Lo daan ko ba jàll ci ginnaaw te seetaan naa Ama it di wax ni bi muy bëreeg Modou bi Modou di songu daa yaakaar ne Modou mënewul loolu ba bala muy xalaat Modou daan na ko te moom juróom Modou da koo bett kon moom loolu war na koo sóor te Modou côté bu ne la mu ne. waaw Ama comme moment yi mu toog amul combat deuxièmement ba ñu bëri aussi di yëram Ama bu demee ba am combat bi nga xamante ne roi direct la loolu est-ce que dina yomb si moom. non du yomb ci moom dina yomb ci moom ndax Ama gor la garmi la ndaxte depuis diinaa bu mu toog yëpp bëriwut onkut siisuwut kenn dégg ko ci dara ñàkk fayda kon kooku gor la ndax di yomb ci moom du yomb ci moom Ama combat dootu yomb ci moom ndax lu mu boot ci ginnaaw moo bëri maay doomu Fala rek doy na sëkk doomu rakk Jules Baldé laa doy na sëkk rakk Paate laa doy na sëkk kon kooku yaay làmb comme ñoom ñoo ko doon faral def neen dafa judd fekk ngemb ci biir kër gi mu màgg takk ko kon kooku làmb du yomb ci moom Ama amul làmb combat bi yomb ci moom waaye nag ku mu dajal mooy daj dëpp gi Modou mooy daj dëpp gi mooy ku commencé wul ci dara fekkul làmb ci dara fekkul làmb seen biir kër ñëw ba fexe làmb doon dara biir parcelle kon kookoy Modou. non du yomb moom sincèrement su yombee it du yombee noonu wala nit ñi niñ koy xalaatee mun naa bañ a demee noonu it mun naa ñëw gaaw ba jaaxal nit ñi waaye mun naa ñëw yéex ba mel ni comme Modou Lo Eumeu Sène bu njëkk ba. loolu yëpp mën na ci am. loolu yëpp mun na ci am ndax bëre mun naa feeñ kenn ku ne mun ngay wane sa kele waaw mais xeex bi moom bu doon man la du ma ko digal Ama bu yàgg. na ci utee bunt rek pour dem jàpp. mais Ama est-ce que bu xeexul aussi dina mën a am dara si Modou. non Modou bala nga ko daan il faut nga encaisser soo encaissé wul doo ko daan. loolooy problème bi nag est-ce que Ama bu encaissé aussi est-ce que mënul jël kaaw. waaw bu encaissé dina maîtriser mais bu mu encaissé damay xol Modou kuy xolu ci biir làmb doo ko daan ku mu dóor nga xolu doo ko daan te soo encaissé wul doo ko daan moom foo jaar di nga jël mais soo jëlee nga ànd sa 100 fois. mais soo jëlee mer doo daan Modou. waa ñu bëri aussi waa Pikine mobilisation bi ñu def nekk ci ginnaaw Ama te Ama nekk xale maanaam ñoom Jules Baldé Paate moomu di doog a génn aussi après maanaam fugg bi nga xamante ne moom la ñu nar a yéen Ama est-ce que loolu aussi dina arranger Ama. mais c'est normal deret la day sot Jules ni muy doxalee noonu la war a doxalee Paate ni muy doxalee noonu la war a doxalee parce que deret la day sot. te àddina moom li sa mbokk nekk lu nekk da nga ko ci war a fekk si ba keroog leen di xew waa Pikine nag ni ñu bootee Ama c'est normal ñu boot Ama daa nekk xale juddu seen kanam yaru seen kanam màgg seen kanam wan nañ njàmbaar ak jom seen kanam kon c'est normal pour ñu bëgg ko teg ko fi ñu ko war a teg nii ñu ànd ak moom nii yoon def na ñu ànd ak moom noonu mais nag làmb la ñuy def làmb guddi gu biir setagut la lu ne xaj na ci. loolu mooy làmb guddi gu bët setagul la lu ne xaj na ci. mais Ama Baldé est-ce que loolu bu demee maanaam indaale li nga xamante ne moom la ko waa Pikine yéen est-ce que loolu du ko traumatiser ci làmb.
déedéet Ama war naa dépasser foofu niveau professionnel la war na koo dépasser lu coow li bëri lu yëpp yi bëri su diggee ci biir géej gi war na mën a dem ak conscience tranquille xam li muy def xam ni moom korom la soxla victoire la soxlawul leneen lamb ji du lambu amateur lamb ji korom lañ teg ci digg bi te Modou Pikine la ko jëlee ñëw dugaat Pikine kon warul yomb ci Ama te Ama war naa sóoraale loolu. lamb bi am tension bi ko Pikine ak waa Parcelles ñu bëri di naan lamb ji du egg loolu ban analyse nga si. non ñuy wax loolu nañ bàyyi wax loolu parce que sport la génnul Sénégal te ñooñu ñaa ñëpp ay doomu Sénégal lañ Pikine ak Parcelles ay doomu nday lañ yàgg nañoo bëree bëri nañu mbapat bëri nañ combat bu ne Zilbel de Ousa Sow amoon na fi te Pikine ak Parcelles la Modou Lo Eumeu Sène am na fi te Pikine ak Parcelles la kon coow li mënut a fexe ba génn lamb rek lay doon wax jee fi nekk nii rek ñiy jël seen xalaat yi di ko yóbbu feneen nañ ko baax tey jéem a xool liy defar te bañ di yàq nit soo nekkee da ngay xool liy defar te bañ di yàq sport mënut a génn sport ñoom ñaar ñoo mayante xaalis liñ leen fay kenn du leen ko may ñoom ñaari adversaire ñoo ko mën a fayante loolu mooy lamb mais buñ jël di ko teg feneen lamb du newetaan lamb sport individuel la lu coow li bëri yëpp ci bunt bi ngay yem en cercle bi ngay yem doo ci dugg ñaari mbëri rek ñoo fa des ak arbitre bi mais bu sitoor soufflé laay xalaat bu fekkee moo koy arbitré. sitoor soufflé. loolu rek laay xalaat. loolu mooy combat bi nag. waaw parce que waa Pikine maa ngi leen di dégg ñoom ñu ngi wax rek te Modou man li ma jaaxal tekkiram ngi rek moom si jaaxal te Modou xuux dàq ko te du ragal te Modou daa mënee biir géew te daa mënee dernier réglage lu coow li bëri daa mënee biir géew loolu képp ki seen làmb ku nekk xam nga ko ci Modou kooku moom moo ñëw demee ne motul mbër ba doon champion tey loolu moom dafa leer naññ. doon ko fekkul ngemb li ci biir kër gi fortaatu ko da koo liggéey ñafe ko ba am ko te loolu lu am la da koo liggéey ñafe ko ba am ko biñ koy woowee borom drapeau yàgg na bi Bécaye Mbaye naan xarañ yàgg na te loolu dafa am loo xam ne dafa yàgg te mu da ko wane fii stade ñëpp seetaan ko ñëpp gis ko karo bi koy lees de di yenn ba ci kaw loolu kenn baat ak tontu la ñëpp dañ ne woon Modou ñàkk na te bu mu koy cëppel mi koy dóor mbootum tàqlikoo ba ñoom ñaar la bu mu koy dellusee mu dóor ko mu daanu ñëpp a ko seetaan kon Modou day nekk mbër moo xam ne jekk ko ci làmb taxul nga daan ko egg ko fenn nit taxul nga daan ko feeg combat bi jeexul Modou feeg waroo ci koom daanoo ko te góor mënu ko feeg waroo ko daanoo ko te góor mënu ko te ëpp ko doole jafe na ci làmb bi duñ toll nii mun nga ko ëpp gabari mun nga ko sut mais ëpp ko doole jafe na. waaw ñu gis ne aussi ñaari mbër yëpp ñu ngi préparé physiquement ci ñaari préparation ñaari boor yi yëpp ban préparation nga xalaat ne moom moo gën a taxaw si ñaari mbër. waaw seen préparation nag dese naa ko suivre bu baax mais am na quelques séquences yi ma xool Modou ci YouTube bi ak ay yi ma xool Ama Baldé ci YouTube bi mais ñoom ñaan ñëpp li ma ci siraan dal na sama xel bu dee yow da ngay def sport li mu néew nga xa ci pratiquer adversaire bu jël combat bu ne di ko waajal su entraîné soo ko gisee xam nga su entraîné soo ko gisee xam nga te ñoom ñaan ñëpp ñu ngi ci état de forme bu baax moo tax lamb ji fu mu toll nii wax ni diwo ëpp doole da ngaa waxee loo neex rek diw mu ëpp doole da nga waxee loo neex rek parce que kenn ku ne sa gabarit bi daal boo doon analyser yow doo jël victoire gi wanagoo jox kenn fu mu toll nii mënu ko maa jox kenn victoire fii ak bés fa jotul ba lamb ji passé mënu maa jox kenn victoire ndax lamb reenu ñàmbi la kenn xamul fu muy dammee mun ngaa yaakaar ci nit ki ba bés fa jot ba ci bés bi ba si tàkkusaan ba ñu daan ko reenu ñàmbi la kenn xamul fu muy dammee waaye su ma doon ñaanal Modou laa ñaanal mu daan ndax moom laa faral waaw moom laa faral waaw. ca jàmbaar kon dañuy bàyyi rek nga tàggatoo aussi avant ngay tàggatoo aussi bëggoon nañ aussi nga def benn appel ñu jox la nga def appel pour violence bi nga xamante ne waaw di ñaan jàmm rek
di wax waa Pikine nañ dal te xam ne ñooy dalal waa Parcelles yi dinañ ñëw bu jàmm te xam ne ñoom ñooy fekki waa Pikine arène bi nag dañ naan Pikine la ne arène bi Sénégal la ne Sénégal gi ñun ñëpp ñoo ko bokk mais kenn ku ne camp bu ne na nga indi jàmm te xam ne ñaari mbëri rek ñoom ñoo lekkoon seen xaalis ñoo lekkoon seen avance ñoom ñaaree bëri si suuf ci biir géew bi keneen xaju ci na jeunes yi conscient bu ci kenn def luñ lay yàqalee ëllëg bu ci kenn def lu lay yoon di toppee ëllëg nañ dal te ñaan yàlla làmb ji am egg ci jàmm ak salaam ñun ñu bëgg a seetaan làmb ñun ñi amateur bëgg a seetaan làmb ñu seetaan làmb ci jàmm ak salaam loolu moo nekk loo xam ne mooy li may wax tey ñaanal sa mbër mi ndam Modou waaw xaariñ moom laa ñaanal mu am ndam ak jàmm ak salaam acca sama grand bi Bamba kon xaaral ñu jël sa gaay waa ama yi ñu dugg si biir jël waa ama yi est-ce que doo leen ñëw fii tuuti rek image bi quoi ndax mu lëndëm jàmbaar ñemewul sawaay waaw xoolal dagg yi xoolal peeg yi Ama Baldé waaw bu mag a mag 100%. kii moom fan si Ama la yaakaar naa dañ koy jël rek laaj ko noo gisee combat waaw combat bi ni ñu ko gisee mooy suñu mbër moom jàpp na ne moom instant bi moom li mu war a liggéey na ko li mu war a def lépp def na ko waaw dimanche daal la ñuy xaar ñu jël roi des arènes bi yóbbu ko Pikine incha allah. est-ce que li ngeen yaakaaree combat bi demee est-ce que dina yomb si yéen. non combat bi day yomb combat bi Ama ba mu dalee liir gan gi yàgg na ba mu ko dalee liir yàgg na instant bi moom yaakaar naa Ama pare na si ay dossier dimanche la ñuy xaar rek incha allah ñu jël roi des arènes bi yóbbu Pikine waaw incha allah dimanche rek la ñuy xaar non Modou mooy loolu Modou gars yi ñooy wax nii rek dara nekkatu fa day soob du dara gars yi ñooy wax rek bu dimanche ba mu jàkkaaroog booy bi ban ub lamb ji ba booy bi sotteeku ba maye bii ba Ama yee bi jóg boobaa lay xam ne Modou du dinañu xam ne Modou dara ba waa Pikine yëngal Ama yee moo koy déranger boobaa dina xam ne xoolal xale màgg na kan Modou non Modou dara Modou gars yi ñoo nekk nii di wax nii rek mais pare na ci làmb ji non sawaay waaw loolu la mën a wax rek ndax moom mut loola faral loolu la mën a wax lu mën a wax noonu loolu rek la mën a teg mais ñun suñ mbër xam nañ ko Ama xam làmb ji lépp la Ama di indi Ama ñun tiitaluñu ko bis ginnaaw contre Malick Niang moo jàll ñun tiitaluñu Ama ci bis ah da siy dar moo gars yi ñoo wax non dar lamb jëpp Ama moo ko bëree Ama moo bëree moo dóor moo jàpp moo daan kon nan la si dalee bii noonu lay demee gars yi ñu ngi wax nii Modou loxo yi nii Modou day xeex Modou nii Modou du xeex bu jàkkaarloog booy bi dina tal la leen lu may xeex daan fi ma ko teg xam naa ko mooy wóolu sama mbër rek ab fit wi mën a bëre gi ak jom ji te du ragal mbër mum jàkkaarloo dina la Ama nga jàkkaarloo loolu moo leer waaw làmb ji moom fair play rek xam ne affaire bi génnu Sénégal quoi xam nga ñun waa Pikine nag ñun ñooy dalal waa Parcelles mais nañ ñëw nag yaru rek te tey xam nga ñu dalal leen si jàmm daan leen gungewaat leen ñu dem ñibbi Parcelles affaire bi loolu rek la incha allah jaajëf Ousseynou Sylla waaw di fan sa Ama Baldé bu mag waaw Alaaji Gueye maa ngi lay nuyu ñoom xam nañ ba may Alaaji di wax ne ma Ama day nekk roi des arènes ëpp na 15 ans Pikine la yaroo Ama xam na ko Zil Baldé xam na ko moo ma njëkk a wax na ma jël siifur caatum Falaye Baldé dina ub làmb te dina jël roi des arènes yaakaar naa ñu ngi si doog egsi nañ ñaan yàlla suñu borom ñu àggale ñu si dimanche incha allah ñu jël roi des arènes bi yóbbu ko Pikine ma woo Alaaji na ko la ma waxoon depuis 15 ans suñu borom yàlla defal na lool incha allah waaw non incha allah boo ñëwaatee ñu kii ko bu lëndee na nga ñëw incha allah boo ñëwee na nga ma sa waay la ma waxoon mooy lool ndam laa nga Pikine moo xamal na la moom ndam li yàgg non ragaluñu baar ñun ragaluñu baar incha allah tey dañoo noppi non ñoom liñ gis dernièrement bi moo leen tiital moo tax nin séntu booy bi gis ñoo ko mu génn faneen xam nga ñoom loolu moo leen tiital moo tax ñu ne mut waaw Ama nag bis bi da ko du bis bu ndaw ci moom de
da koo fonk dara lu ko nar a yàqal fee la ko jël teg ne waaw ndax bis bi du lu yomb incha allah waaw du yomb de jaajëf. jàmbaar mbër mi. waaw. ancien leader. waaw mii nii Balla Gaye 2. waaw. waaw. aja gaa ñu jël Balla Gaye 2. waaw Balla Gaye 2 bu taw wala mi ngi nii. présenté wul. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa Légende TV ak télé mbokk spectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. waaw. Balla loo gis ci combat. waaw combat bi waa dara combat bi du moom wax dëgg yàlla combat bu du yomb quoi combat derby la combat bu métti la bu neex macha allah waaw warul yomb quoi warul yomb waaw ah vraiment ma sañoon nag Ama Baldé daan Modou Lo bu waaw sérieusement parler waaye Modou dafa garaaw dafa xarañ de wax dëgg yàlla moom loo ko mën di waxal moom dafa xarañ dafa complet mën na bëre mën na xeex lépp lay def te dafa am caay-caay si biir làmb waaw wax dëgg yàlla mais nag bu ma sañoon moom Ama Baldé buñ day ñëw affronté ko daan ko si ay secondes wax dëgg yàlla waaw loolu daal laa bëgg ah je ne pense pas nag xaw ma nag la mooy xaw mais en tout cas moom Ama daal na xam nu muy songee waa ji waaw analyser waaw ah man de su ma doon conseil instant yi nii Ama Baldé moom laa njëkk a conseillé maanaam am na genre mam yoo xamante ni mu ngi koy mam am na mbër yoo xamante ni genre Modou Lo gi dañoo am réflexe te bu ñu seen dóor seen coup dafa dangereux waaw na xam ni muy songee waaj non même pas non Ama moom amul lu muy ragal moom Ama moom sañ-sañam may na ko abi ne prip mu dox ci kaw Modou Lo dem defal ko mais nag bu ma koy conseillé ma naan ko mu def nànk buy dem si Modou waaw jëm ko analyser xool ni muy demee parce que Modou Lo dafa nekk mbër boo xamante ni moom noo ñëwee mun na la dóor ko te kuwam dafa dangereux waaw Modou Lo nag buy lépp day dóor même buy daanu sax day dóor moom même boo koy daaneel sax day bëree day dóor sérieusement parler xam nga ndax Modou Lo moomu noonu moo fi nekk ba léegi nag waaw Modou Lo lu ma koy conseillé mooy que ni bëreetu Ama Baldé na ko jéem a gérer bu jaree mu génn saaxo yi sax na génn saaxo yi waaw loolu laa koy conseillé lu ma wax si Balla Gaye bëreetu Balla Gaye na arrière génn saaxo yi parce que xaju ko mënu ko gérer waaw loolu daal laa koy conseillé mais nag jàmbaar la te macha allah mën na bëree mën na xeex wax dëgg yàlla waaw loolu moom waaye nag yàlla na ko Ama Baldé daan jël bu set wecc waaw loolu daal laa bëgg waaw supporters yi ñu wax leen ne leen bon affaire de kii la fo agréé la làmb loolu la mais nag mënul ñàkk coow nag parce que combat bii moom combat derby la foo mu am coow mais nag bon ñu xam ne si ñu teg ko si cadre sport la xam ne bu jeexee rek jeex na quoi waaw fair play man daal loolu laa gëm quoi waaw. waaw mais bon waaw loolu la nag ñooñu tamit vraiment war nañ leen conseiller parce que làmb yi stade bi bu ñu ko defaree pour nit ñi la quoi pour supporters yi ñu toog xam nga fair play la bu jeexee nga wàcc ndànk dem ñibi buñ la daanee nga dem ñibi boo daanee tamit mooy loolu mais parfois man damay dem stade damay gis ay détails yoo xam ni vraiment moom c'est pas normal parce que tamit di dagg ay seet di sànni ak ay détails yooyu noonu vraiment moom naayisul quoi. wax leen li fi ne. ok wax leen li fi ne. yaa ngi dégg déglu ma rek déglu ma expliqué leen. non du man farlu ma kenn non man farlu ma kenn wuy ma jàmbaar ñoom naa ñëpp farlu ma ci kenn comprendre nga mais Ama li ma gis mu koy jàng ci xeex bu ko baralu tuuti billaay bu xeexee am problème. non Ama dafa yeex xeex buntu la rek. dafa yeex. xeex buntu la. bu mu jéem a xeex. ma ni yaa ngi dégg ah xeex bi bu mu buntu la jéem a xeex. bu laalee benn loxo na jéem a dugg xool lu mu am jël. xeex bi loolu doon laa ko expliqué. bu doon dafa saay saay affaire du box. bu xasee doon bëre la daal di ngeen ko gis wax naa leen ko nag. bëre la xeex buntu la rek. waaw ok jaay jëfaay waa Légende TV ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax macha allah yàlla na nekk ay télé waay ah macha allah ok. ma jël sama tonton bi